amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex dama foor classe maa génnoon Paul maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay maa ngi am jàmm sant naa bu baax yaa ngi en direct di seen Lutte TV dégg nga loolu waaw ci télé jéey bi waaw gis nga seen bu mag bi mais nag ñu ngi jëm ci bés bu rëy le 9 février fii ci arène nationale Karbala Meng Mboro combat spécial bi dox ci Bouba ak Bour Sine amee Lac Rose tamit ci lay bëre mu ngi ci biir macha allah mu nekk journée boo xam ne dina réussir jàpp naa dina réussir comme li ma koy wax rek moom bu insister ci communication rek yaakaar naa journée bi dina gën a neex ñii tëgg daa koñ ko tëgg te liñ mën yaakaar naa ne mën na ko te moom nit ku baax la moom jéy seen ñu koy ñaanal bu journée bi jeexee mu réussir ci total bu indiwaatee journée àdduna yëpp xam ne jéy indi na journée comme ni mu ko doon defee loolu lañ koy souhaité loolu lañ koy ñaanal mais nag peut-être moom liggéeyam moo ko may yenn yi ndax dafa nekk koo xam ne dafa saturé mais daal le 9 incha allah jéy seen mooy ñëw ci arène bi te bëgg nañ mu def ko doom. mais ñaari xale yi nag Karbala Meng Mboro ay ndaanaan lañ ay sa man yàgguma fi ay ndaanaan lañ ay champion lañ Meng Mboro bërekat la ndaanaan la mais Karbala tamit dafa woo koomu te ñaari bërekat bu ñu dajee faaw ñu wure làmb dina feeñ ndax ñoom ñaar dañoo saf làmb mën a bëre Karbala nag des fois pour man ci làmb war na romb fii ndax mun na bëre mun na mobiliser mais nag moytu bi xawma lan moo ko waral peut-être mun na doon ci côté cachet mun na doon ci côté adversaire yi xam nga tey mun ngaa yor mbër wala nga nekk mbër ki ngay bëgg du la bëgg loolu tamit bokk na ci liy taadal ñenn ñi mais bu ñu xoolee li xew nii léegi rek war nañ xam ne làmb du maas dabante la te làmb nekkatul diw maa ko raw làmb léegi kenn rawatul ndax taxawatul par logique làmb léegi désordre lay taxawee nekkatul palmarès de bu doon palmarès tey làmb yi fi taxaw yëpp nañ waxante dëgg du taxaw xam nga léegi làmb ji lan la li Mike Tyson waxoon time is money ñëw liggéey profito béy sa waar jël li nga moom nga dem suba beneen espoir day jógee fee la ñëw ñu jox ko koo xamante ne def na fi lu ne yow fekk yaa ngi woon ci mbir mi ci yoon bi yàgg fa loolu lan moo koy waral taamu du ma bëre kii maa ko raw yooyu dafa jeex de fii buñ la joxee koo noggatu ko nga dem sa yoon waaw mais loolooy dëgg looloo fi am ni lamb ji da ngaa gisati léegi nañ waxante dëgg wala wala mais nañ waxante dëgg buñ la fayee xaas bu ko jar daal demal nga bëre même bu bëree 2 combats 2 demal nga bëre nga defar sa avenir ndax nee naa leen xaalis moom ku ko yor rek am nga projet ku yor xaalis am nga soxla boo koy def te am nga leneen loo waroon def kon buñ la ko fayee bu fi nekk di xaar ay sama tante nee nag sama yumpaañ nee nag sama nijaay nee na combat bi baaxul fii yàlla moo fi nekk bu lépp weesoo yàlla moo fi nekk ndax da ngay mbër bu waaj day dem ñaan lu ji ak ay mbokkam ñëw ñu daan la wala ku ñaan lu ñu daan la ku ñaanul dañ lay daan ndam ci loxo yàlla nekk ay diw bu ma daanee bu ma defee di gaa nag am na ñoo xam ne buñ la daanee da yàq sa carrière mooy ñoo xamante ne demuñ fiñ taxaw rek la ñuy taxaw ñooñu booy bëreeg ñoom da ngay teg sa bakkan nga gar ko tey nee naa la man bañu ma mbër bu daanu mais mbër bu daanu ci yaafus laa bañ man bugguma loolu
même booy daanu ci fulla fayda ak jom comprendre nga suba dañ lay tëggaat ndax dañuy xam ne kii jàmbaar la mais des fois tamit ñu jàpp mbër ba du xàmmee jaañ ak joor mais nit ñi mënuñ comprendre loolu dafa am ndax fii nag wax dëgg neex yàlla kenn du ne kenn mënu maa jàpp ndax yàlla ba mu bindee yemale woon mais nit tamit da ngay jéem a jug si sa bopp focus si sa bopp xam ne lii maa ko opté te lii ak liggéeyante ñoo ànd xam nga mbër moo sañ a dem ci sëriñ yóbbu sa tur tey da ngeen di bëree yéen ñaar tey man bu ma demoon ci sëriñ yóbbu sa tur tama def may ëppi buum de wala non dama lay laaj xam nga bëriwul te loolu après nit ñi dañuy naan diw pël mi baaxul fekk man maa def li tax mais tey bu fekkee da ngay bëree yow ngay ànd ak Ziza di nga war a bëri muy sa adversaire loolu ko mën def ci sëriñ da nga ko koy def di lijjanti turu yaayam ak turam ak turu yumpaañam ak turam ku ne di lijjanti sax tur ñi yor gàllaajam pour gëlëmal leen kon mbir boo ci nekkee da ngay jéem a gëstu xam ci li nga jëm xam fi nga lim lay apporter xam lii suba lan la lay jural du dëgg nga waroo nangu nag gaa nit doone kenn du ma jàpp mais waroo nangu ñu jàpp la 100% comprendre noonu la demee waaye daal le 9 incha allah du yomb dina neex dina yëngu waaye bu ngeen paree le 9 nag da ngeen ñuy abal le 16 diggante Franc ak Ama Baldé non loolu du ay caaxaan stade bi daal xam naa ne. seen yaram dafa tàng. maa la wax lii de ba pare. 19-20 xam loolu kenn mësu koo gis festival la loolu. mais kon bu ñu ñëwee le 19 kon amateur yi mën nañ fanaan. loolu kenn mësu koo gis. amul ñibbi. dañuy fanaan ci stade bi. mës naa tëgg benn promoteur tëgg samedi kii xëy tëgg dimanche mais benn promoteur bi tëgg samedi tëgg dimanche. loolu mës sa am. mu ngi door a am ci lamb. mu ngi door a am mës sa am nangu nga. kon c'est le ko ma yóbbu c'est le meilleur. nee na Albourakh c'est le meilleur. bàyyi nga am jàmm. waaw maa sant Serigne Ba mais lan la. waaw sant rek sant rek bëgg ci lamb. waaw liñ si lamb moo ñu dégg ñu fi ñu déggoon nag. bu jël seen place ci lamb. non mënul ñàkk yëmbaloon fu mu ne nii macha allah dynamique de victoire yi ngeen nekk. waaw ñu ngi sant rek barke Serigne Ba mooy secret bi wax ma. waaw secret bi tegal nañ 5 dimanche yoo xam ne chaque jour ñooy jël ak mercredi sax ñu ngi jël mais sant rek waaw liggéey la rek entraîné xam nga topp say tegtal lamb nekk si li nga war a nekk ndax mbër moom gaalaajam bi gën a wóor gën a dëgër entraînement am doole la soo amee doole day neex a ñaanal waaw mbër moom lu mu am ñaan te du entraîné amul sañ-sañ moom day des day cuunaloo ñaankat mais ñu ngi sant sëriñ bu baax bi ñu boolee ñoo xam ne xam nga ay jàmbaar lañ di féliciter Talfa di ko wax ne jàmbaar la na xuusaat jaar xam nga Sadio tamit noonu ñeneen ñi ñu ngi ñëwaat Aar Faas mu ndaw ak ñu mel ni ñoom waaw yow amal tawfeex rek grand champion bi la ñuy xaar waaw Diop léegi rek si kàttanu yàlla am nañ jël na avance de waaw non ñu ngi si négociation adversaire bi waaw nañ si def code rek noonu la demee am nañu avance mais nañ si def code rek incha allah dinaa ñëw yëmbal waaw mënul ñàkk Bécaye dinañ waxtaan amul benn problème incha allah amal tawfeex mais lii lan la ñoo lii no cumbukaay la xam nga cumbukaay ñoom ñu ngi jóge fii ba mar xam nga mar Fimela xam nga Fimela xam naa ko loolu moo tax ni lamb bi tey moom saakas moo ko moom war na borom bi lu moo tax de billaay wallaay jëm saakas entraîné na ñaakul mystique kam wala lan moo des nag mu jàpp saa waay daan ko tool gis nga daan na ko kay waaw ñu ngi ñibbi nii instant yi de mais doo ma yóbbu Fimela boobu dëkk séeréer la ma wuti ñaan gis nga xoolal ñun ñoo lamb séeréer dëgg la voilà saakas buñ ne lamb séeréer saakas foofu la jóge nii woon na danaa fa ñëw de pare loolu saa waay defal loolu jeex na dëkk Lamine man maay Lamine Mara barke yàlla jërëjëf Sakess kase nag ni ngeen ñëwee dafa am solo tey ba neex la ñëwee tey tous bu neex nga ko lu loolu tey daal mais ñamal ma si tous bi tuuti suus bi al nga galañ bi am na galañ bi al ko galañ ñëwal al ma galañ bi ñëwal baara may pëlis tegal leen jërëjëf mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument
géejawaay doomu ndeyu jéey seen. daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mañik Kayre. doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokku 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex.